bismillahi irrahmani irrahim wa usalli wa usallimu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wal aaqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala alzalimin qul alhamdulillahi wassalaamun ala ibadihi alladina astafa allahu xayrun amma yushrikun. Mbokki jullit yi, ñu dikk ci tomb boo xam ne dañoo bëggoon a leeral ñaari mbir, muy différence entre laaj ak ñaan. Laaj doomu aadama mën na koo def ci koo xam ne niroo waaleem la, ku mel ne moroomam nitam mu laaj ko. mën naa ñëw ci nit walla nit ñëw ci moroomam ne ko dama bëggoon nga abal ma fukki junni walla laaj ko nàngam ngir mu jox ko ko. Bu ko defee laaj foo ko fekk day nekk ci diggante ñaar ñu niroo, moo xam ay collègue lañ walla ay mag ak rak walla doomu aadama ak moroomam, noonu lay doon. waaye ñaan dafa wuute ak loolu, ndax ñaan dafay nekk koo xam ne diggante ku nekk ci kaw la ak ku nekk ci suuf. ki nga xam ne moo ñàkk amul dara ak ki muy ñaan ki am lépp. ñaan nag dafa am ay manifestation. nu muy manifesté woo, dana feeñ ci sa xar kanam, dana feeñ ci sa làmmiñ, dana feeñ it ci toroxlu gi ngay toroxloo. nit ki ni muy feeñe ci ay ak loxoom dana ci feeñ. luy feeñ ci loxoom mooy mu yëkkati ñaari loxo yi jëme ca kaw. bu ko defee loola day wone ne moom ki muy ñaan moo ko féete kaw te amul. bu fekkee ci làmmiñ wi la, mu ne yow sama boroom yaa ma bind, yaa may jox may lekk, di ma jox may naan, yaa ma moom, bu ma feebaree yaa may faj ak yu demee noonu. bu ko waxee daal di toroxlu ci kanamam, kooka foofu lay feeñe ci làmmiñ wi. bu fekkee ne nag ci xar kanam gi ak ci bindam ni muy feeñe mooy njett gi muy njett doqam ak toroxlu gi muy toroxlu. léegi bu ko defee loolu it dañ ciy mën a xam ne kii day ñaan. waaye ma bëggoon a attirer attention ci yenn mbokk yi nga xam ne ay mbokki jullit lañ. léeg-léeg lu mel ne ñàkk a xam da leen di dugg, ndax danañ toog ci jataay ñuy ñaan, nit ñi yëkkati seen loxo jëme ci kaw. bu ko defee ñoom ñu leen di xool boo xam ne dañ mel ne lu leen soupçonné, mel ne loo xam ne ñii li ñuy def dafa nekk loo xam ne jaaduwut. te léeg-léeg boo ci waxee sax am ñoo xam ne dañuy àgg ba ci ne la biddaa la. biddaa kon loolu ku ko wax mooy da nga ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mubtadia la, def na biddaa. te yonent bi wal iyaadu billah daawul def biddaa, moom mooy jàngale sunna. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul ñaan lu dul dafa yëkkati ñaari loxoom jëme ci kaw. danañ leen leeralal ci kanam tuuti fi nga xamee ne day ñaan te du yëkkati ñaari loxoom. ndax wér na ci sayyidatuna Aïcha, nee na bu fekkee da daan ñaan, surtout ci guddi di ñaan, nga xam ne daan nekk ak moom di ko gis, du ñaan te yëkkatiwul ñaari loxoom. kon ñaan yëkkati sa ñaari loxo sunna la, ndax li ma leen ko waxe woon toroxlu la te dalay jokkale ki nga xam ne moo am lépp nekk ci kaw. kon buñ dellu siwaatee ci ñooñu nga xam ne bu ñuy ñaan dañuy mel ne ñoo xam ne ñaan gi dafa nekk loo xam ne dañuy soupçonné ñiy ñaan, wala ñu léeg-léeg sax ñu àgg ñu ne biddaa la ñuy def. loola tegul fenn, ndax sunna la, du biddaa, sunna la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ñaan day yëkkati ñaari loxoom. misaal bi ma leen ciy jox mooy ci Badr. léegi ru'ya ibtayhi fii ghazwati Badr, bi muy ñaan yëkkati na ñaari loxoom ba ñu gis bayaadu ibtayhi. ru'ya bayaadu ibtayhi, ñaari poqutaanam weexaay bi nit ñi gis nañ ko, ndax yëkkati gum yëkkati ñaari loxoom, nit ñi ci teg seen bët. kon kooku da daan buy ñaan da daan yëkkati ay loxoom. léegi am na ci ñoo xam ne sax daanaka boo xoolee bu ñuy ñaan duñ yëkkati seen loxo, wala sax am na ci ñoo xam ne
bu ñuy raay dañuy def nii def ko ci seen yaram xawma ci kii bi daal maanaam ci yére yi yooyu yëpp jaru ko. mën ngaa yëkkati say loxo ba mu leer bu fekkee ne da ngay nangu ñaan gi nga def ko sa kanam loolu wàññiwul dara, ndax yooyu yëpp sunna la. fi nga xamee ne nag nit ki te foofu madahib yi dañ cee wuute, am na ñoo xam ne gis nañ ne bu fekkee ne imaam bi dafa nekk ci minbar bi di xutba, moom ci boppam du yëkkateeg loxoom, waaye ñëpp ña fa nekk ñi nangu ñaan dañoo war a yëkkati seen loxo. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ ko jële ne bu daan xutba jumaa du yëkkati ñaari loxoom, day ñaan rek. bu ko defee ñi nga xam ne ñooy nangu ñaan nag ñoom dañuy yëkkati seen loxo, ndax ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na inna allaha xayyun karimun yastaxyi min ibadihi ida rafau akuffahum ilayhi an yaruddaha xaa'iba. yàlla suñ borom tabaraka wa taala dafa nekk ku am kersa ci jaamam yi. am na kersa jaam yi di yëkkati seeni loxo di jëme ci moom mu leen di delloo, di nga xam ne dañuy sooy, du leen ci tegal dara, du leen jox may dara. kon mu nekk loolu, waaye ñu moytu lu mel noonu di tuumaal ñi nga xam ne ñoo yëkkati seen loxo bëgg a wax ne ay mubtadi lañ. déedéet, ki nga xam ne moo yëkkatiwul loxoom sax bu fekkee dañ am ku ñuy wax ne mubtadi la, xëy na moom la gën a yàlla ci moom, waaye ñun nekkuñu fi sax di jiiñ nit ñi naan leen da ngeen di bid'a gi demee noonu, ndax am na ci yoo xam ne di jàngal nit ki xamal ko moo ëpp ci moom njariñ nga tëb di ko attaqué. ku xamul dañ koy xamal. loolu lañ leen indi woon. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.